bismillah Zos Liss Ndiago buur géwél ñu ngi foofu. Ndiago or bi. Liss ñu ngi lay nuyu. xëjal micro bi ci yow. waaw ba ñu sant yàlla sant Yeesu Kirist ak Mariama sell bi waaw ñu ngi nuyu àdduna di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago waaw di nuyu plateau bi ñu ci fekk ñëpp suñuy papa yi ak suñuy mag yi suñuy frère yi suñuy sœur yëpp. ah c'est bon. waaw di nuyu waa jàmm nga bu baax. di nuyu booy ma àndal bu baax ma fi waa tàng ñàng bi. waaw di nuyu tam waa diaspora bi ku si mel ni bébé Jama ak Kumba Dieng ak Ndeye Diaw Jawa borom Caaroy Géej waaw suñu papa Idi ak suñu yaay pël bu rafet suñu yaay ami Afia ak mère Aw Balla transali di nuyu waa jàmm nga yëpp di nuyu diaspora bi yëpp waaw di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago ko wax. kaay Zos ñu ngi lay nuyu amul problème kaay. bu baax ñu bàyyi la nga nuyoog waa àdduna. salaamaaleykum wa rahmatulah maa leen di fay. gannaaw bu ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant yéen ñi fi toog ñëpp di leen gërëm di leen nuyu ku ne sa tur ak sa sant di leen ziar di leen baal àq ci tabaski bi di leen wax baal naa leen àq di sant sama sëñ Moussa Nawel Mbacke bu wér-wér di wax sama papa ak sama yaay yàlla na xare àjjana ak képp ku papa ak yaayam génn àdduna di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi dese waajur yàlla na sunu borom guddal seen fan te wëri seen cër di leen gërëm di leen sant. macha allah am na solo HBK Zos ak sina Liss Ndiago. waaw Zos c'est un grand champion bu wone ay preuve yu bari. waaye li ma ci jaaxal Zos gëj na bëree ni ay kombaam daan tegloo te day toog léegi lu yàgg du bëre te yaa ngi bëri xale boo xamante ne ni dafa commencé miin làmb ji non seulement miin làmb ji mais mobilisation bi muy indi ci biir làmb rek wane ne ni bëgg na bokk ci làmb. xale bu mel noonu booy bëreek moom yan argument la ñu war a mën a séntu ci Zos. waaw Bécaye loolu moom c'est un geste à saluer parce que bu defoon ay preuve am comme ni ko waxee chaque jour lu ma ko taalal loxo chaque jour booy nag Zos may ñu chance mais dama leen ne il faut nga def ay preuve pour ma may la chance pour di leen gën a encourager kon loolu fierté la quoi encouragement la pour moom aussi parce que c'est un champion pour ma mën a ko may chance mais nag man aussi bul fàtte ne maa fi njëkk a may chance depuis 2011 maa ngi may chance voilà nee naa daan naa mbër yu mag wàcc bëri mbër yu ndaw loolu mosuma ci am problème làmb la rek waaw boo xamante ne nag làmb bu ma respecté la boo xamante ne aussi dafa bii moom il est temps xam nga moo naat sa bopp si làmb loolu moo tax ñi may teg lu métti ma koy tegoo si làmb ji. Zos di def lu mu gëj a def damaa gis Zos di entraîner façon entraînement boo xamante ne maa ngi ko gëj a gis ca moom ca yàgg na. mooy li ma la wax parce que dañ may teg lu métti daal te loolu ñu ma teg dama ko tegoo donc combat bi dama pare ci lépp ci mystique ci lépp man combat bi pare naa waaw. mais Mamadou xam nga lu ma jaaxal. Zos bi mu gëjee am ndam ci làmb yàgg na mën nañu wax ni que depuis avant tournoi TNT bi bu mu juumul xale bi dafa am fu mu jaar ak Pokola bërki démb. xeex ak moom xeex bu metti Zos ba dégg ko ci communication mu ne làmb ji naqariw ma mais booy bi daf ma respecté wul. daf may manqué de respect te bu bés boobaa dinaa ko duma ba mu xam ne war mu manqué de respect. Liss daf la manqué de respect ak fan ak ci naka. buur géwél làmb la rek làmb sunu borom moo maye ndam. man dama toog 4 ans bëriwu ma. loolu moo waral sama absence ci làmb. 4 ans laa toog bëriwu ma. c'est énorme. wala neexee ngeen boole ko ci. yaa ngi dégg. bi muy ñëwee 2014 mën naa leen expliquer lépp parce que man je suis un combattant. damay kaaw ñëw nga ne ma kaaw ma ne effectivement su ma bàyyi bëri kenn du ma kaaw. parce que man maa opté jël ay coups man maa opté nekk xeexkat sinon fu ma neex mën naa dem si àdduna bi su ma demee mën naa fa toog ko ne liggéey man maa bëgg bëre dóor mooy sama liggéey donc yooyu awma ci problème. mais booy bi respecté wu la quoi. non loolu duma ci waxaat. mais du tax doo ci waxaat. non duma ci waxaat amul sens xamul la moom sens. waaw dimanche yàggatul. wuyu ma fii sa adversaire dafa nekk adversaire am dafa nekk xale boo xamante ne ses derniers combats. dafa indi beneen xar kanam digganteem ak Naar Sokaas. dafa bëreeg moom dóor ko mu daanu. kaw oui. digganteem ak Pokola
daf ci premier round bi ñëpp ne woon nañ liste jeex na. mais bi mu ñëwaatee dafa wane ni moom du koy jeex. maanaam mën na bëre combat bu gudd. Zoss préparé xale bu toll noonu wala préparé xale bu mel noonu. Modou Mbaye lu ne ku ne bëri naa moom ci làmb. Tapha Tine bi arbitre bi sifflé dama ko dugal dama teg combat yi dama xeex ak moom. waaw Tapha Tine laa wax de dama xeex ak moom. nee naa la amul lu may calculer sama làmb wala may jéem a sikki sàkka arbitre bi sifflé man damay xeex ak lu mën a am. Zoss di nga xeex ak boy bi muy demee. bëre dóor la mais lan moo tax ñuy calculer yéen a am calcul di calculer ay yooyu mais man xeexkat laa. non damay bëre damay xeex. man li ma ko bëggoon a laaj rek mooy li ngay wax ni vraiment day dina xaw a dalal parce que sa support dalal xelu support parce que ñi la faral danoo xawoon a tiit jaaxle est-ce que Zoss mënu yaakaaroon dina ñëw. dina ñëw wala bu ko raw ñëw incha allah ñaan naa ko yàlla. li ñu liggéey yàlla ñu ko yàlla fay ci jour làmb ji. waaw en fait dama gis Zoss quand même xaw ma fondre laa koy tujji xaw ma dafa raffermir un peu xaw ma dafa sec Zoss da nga liggéey pour moom sa bopp wàññi sa poids parce que gis naa ne sa gabarit ëppoon na ni quand même lan moo la indi ba nga mel nii benn ñaar ndax yow kii d'après ces 2 combats yi mu ñu seetaan ci moom parce que mbër bi ñu ngi koy jugé toujours ci yi mu def li nga deful kenn mu la cee jugé da nga jugé ñaari combats yi mu def yëpp il est venu faire la bagarre bagarre ak bëri la boole mais bagarre bi gën a feeñ yow ñu gis ne aussi malheureusement pour toi les combats yi la précédé yëpp da nga bagarre bi génnewula ci ndax yow da nga naa taxaw di bagarre ak moom ou da ngay ñëw jaay ko expérience bëri ak moom ak sa état de forme bi nga indi nii lan la man ay coach ñoo may di ma entraîner lu ñu ma waxal def ko loolu laay def donc su ma waree yokk poids wala su ma wàññi poids ñoo ma koy wax en tant que bakaar wala ñàkk bakaar bëree dóor la ñu wax encore une fois bëree dóor la ñu wax nekkuñu bëre simple bagaar naa nit mu gañe ma bagaar naa nit bañ a gañe ko si n'est-ce pas bagaar naa nit mu gañe ma bagaar naa nit gañe ko ok n'est-ce pas si donc la lutte n'est pas un sport naturel. Il y a des trucs dedans, n'est-ce pas? Mais on a tout calculé en ce moment pour mën a bëre yaa ngi dégg bëre pare ci xeex pare ci bëre loolu daal laa mën a wax. très bien. mais calculé wu ma kenn quoi. ci ay ban moo gën ci ñaari ci yow xeex beeg bëri ban moo gën ci yow ban moo la gën a avantagé ci xeex bi ak bëri bi. ñaari yëpp avantage ma. moo ñaari yëpp avantage na. parce que Modou Mbaye nee na ñaari yëpp arrangé na ko xeex bi ak bëri bi. gis nga ko sa adversaire nee na ñaari yëpp arrangé na ko xeex beeg bëri bi. waaw kon nga bëre dóor lañ wax moom waaw defe naa ñuy bëre simple ñoom ñu ngi si li traditionnel bi. waaw ñun fii bëre dóor lañ wax quoi. waaw moom lu mu indi rek dina fekk maanaam lépp quoi. waaw mais maa ngi koy waayee bu baax quoi. bu ñuy xool ci adversaire bi nga am bu ñu xoolee adversaire yi nga jot a bëreel yow tamit bu ñu xool expérience Zoss. ñu ngi dajeel ñëpp Zoss a ci ëpp expérience. amagu bëreegoo ko mel ni Zoss. bëreegoo ku ci mel ni Zoss bëreegoo ku ci bëree bis yu mu bëri sax. préparé Zoss wala bëre ku mel ni Zoss ci xale bu mel ni yow loolu lu mu laaj ak waajal ko lu mu laaj. waaw lu mu laaj mooy entraînement rek waaw entraînement bu baax parce que tam mënul weesu lu dul mbër quoi. est-ce que entraînement kese la. voilà mënul weesu lu dul mbër laa la wax nii te nit la rek waaw te ñun maanaam làmb avant tamit waaw am na feneen foo xam ne mën su waaj teg nañ fi suñu bët quoi voilà kon maanaam du dañ koy minimiser wala dara quoi waaw parce que man damay wax samay adversaire nee naa man mosuma bëri ba ñu jox ma favori voilà kon maanaam man xam naa sama làmb samay làmb dara du yomb waaw man góor laa quoi yaa ngi dégg voilà ñoom ñoo mag mais ñi may entraîner ñoo leen mag ñoom. li ngay entraîner moo leen mag ñoom. mais Modou mais ndax moo taamu. Luis ndax yow yaa taamu choisir bëri ak Zoss wala làmba dox wala promoteur moo la boole ak Zoss parce que Zoss li mu emmagasiné ci sponsor ci expérience ki dend ak moom noonu war nga ko mën laaj sax fi ngeen dend kan mooy Zoss mën na la conseiller ci Zoss ndax dégg naa ak Zoss ay yoon. dañ laa tànnal Zoss nga bëri ak moom wala yow yaa bëgg bëri ak Zoss. non man moom xëy laa damay entraîner dama am manager Alioune Gueye am samay staff dañ naan ma fii la rek waaw mu dem foofu kon li nga wax léegi nee nga bëri naa Gouye Gui Ama ak yenn bëri yëpp yaa ngi dégg te ñu bëri ñëpp dañ koo daan te ñi ko daan ñëpp ñu ngi sama kanam voilà man dama koy daan rek nekk si kanam quoi. est-ce que xam nga ne aussi mosoo bëri ku mel ni Zoss bi nga commencé bëri ba léegi. moom tamit mosul bëri ku mel ni Liss quoi. ah bon waaw.
Ndiago waaw kële di gis professeur tamit di nuyu sama yaay Fassa bu baax a baax ak mère Awa Balla Tansali ak Jawa borom Caaroy Géej bébé Jama mami borom France waaw di bëgg dara jaralu ko. waaw kon ba ma ne ko réponse en pëy rek waaw waxaata. bakkanam la si teg waaw kon dama koy jaale quoi ne ko réponse en pëy mais koy Maodo jaale. ñoom dafa mel ni dafa am ñoom combat Liss ak Zoss dafa am sew bu ci laxasu. comme lan. ah bon. parce que Ndiago këlikis bi problème bi mu bëgg a régler ci Zoss mooy dal ci waa ji. te non kay. non mais seen adversaire comme la non mais écoutez grand. nañoom la liberté. ay problème nga fi bëgg a non indi ma benn problème. ah xalaatam lay non wax. la liberté d'expression. dama ni xalaatam lay wax. dama bëgg ngeen déglu li may wax bu baax. da ngeen a aller un peu trop vite. waaw. dama ni dañu am pratiquement benn adversaire bu commun. waaw bu nekk seen kanam. Ada Fass mii waaw. dafa bëri ak Zoss. yàlla may ko ci ndam. tey jii tey Liss di tase tey. waaw yeggali waa jàmm si. vas-y. donc làmb luy dox la luy dem la luy sori la mais Liss tey ambition am yëpp xam nañ fan la jëm. beneen bi tey Liss sama beneen question mooy. Liss fan yi day bëri ci cek mooy premier round am ñaare Liss dina ci commettre erreur wala mu jël ci coup boo xam ne war ko jël. waaw. sa diggante ak Pokola. tey Zoss li muy bëri ak yow yëpp ci premier round bi la koy bëgg a résumer. est-ce que préparé wu nga ci loolu psychologiquement. maa la supérieur round laa koy résumé. non damay wax suma xalaat Zoss ndànk rek. mais nekkoo sama biir xel. buur du ragal damay wax sama xalaat. nekkoo sama biir xel laax. Liss maanaam tontu ma après ma ñëw ci Zoss dina. waaw man tey dégg nga toujours xew bu laal. bilaay kii kan la. ñu ngi ñëw. Liss est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu. waaw man gi nga man dama lay wax Zoss dégg nga question bi defe naa. waaw Liss. gi nga man nit Liss dégg nga waaw question gi nga doomu aadama dégg nga question bi. waaw dégg naa ko baax s'il vous plaît 2 secondes. dernière sortie yi mujj yi. gars yi jàpp leen. ci premier round yi da ciy def ay erreurs yoo xamante ne xaw tuuti mu coûté ko très cher. waaw. l'exemple mooy seen diggante ak Pokola bi passé. te man ci li ma jàpp sama xalaat mooy Zoss ci premier round bi lay bëgg a abréger li muy bëri ak yow. waaw loolu tamit làmb la rek nga làmb moom heurel ak làmb ñoo ànd pour man quoi te pour man xel mënul motal lépp waaw mais tamit day jàngal la rek waaw bu loolu weesoo dama laa bëgg a xamal ni nit ak noo mënta toll noo mënta mel waaw bu weesoo cër amul leneen lu may bàyyi xel si yow. waaw mbër la rek suñu grand la dañ koy jox cër parce que maa ngi dégg booba léegi si ay interview muy insister ci benn affaire na man dama koy manqué de respect waaw aw ma cër rek wala genre yooyu man musuma manqué mbër respect musuma manqué mbër respect waaw Zoss bu ma c'est la deuxième fois ñu doo koy taxaw nii di wax nii première fois bi si yéen ñëpp a ngi woon foofu yaa ngi dégg lu ñu fi wax maa ngi moom amul lenn lu manqué respect mais dama koy dégg ay interview am bu ne booy bi amul yar dafay manqué de respect di ma jaxase ak nit ñi gi nga yow da ngaa jël sama avance gaynde yaa ngi dégg da nga fee bàyyi Paul bàyyi fi Jean bàyyi fi ñëpp sama avance nga jël da ngaa léegi ay millions jàmbur da nga war a ñëw dañuy bëre man ak yow làmb lañ boole bu dul làmb seekuma ak yow wax boo ma rombee doo ma xool du ma la xool yaa ngi dégg kon làmb moo ñu boole waaw kon bu ma jaxase ak nit ñi li ma lay def maanaam li ma la wax wala li ma la def dee ma waxal loolu Liss da nga ma joxoñ loolu musuma joxoñ loolu xale du ma joxoñ loolu ma la joxoñ waaw ñu noonu voilà la mooy joxoñ nga da ngay dagg lu la neex a wax dama ne la soo tegee sa loxo si ndam li ma dagg ko jeex na voilà loolu du manque de respect loolu yar waa loolu yar voilà faram na ma bu Liss déglu ma faram na ma Liss bu yëkkati sa loxo fu Zoss bu yëkkati sa loxo moo ko bu yëkkatee loxo ma lekk ko loolu ma siy jaaraat yaa ngi dégg waaw dama laa bëgg a xamal benn affaire billahi wallahi taala am nga combat boobu musul am yow da ngay wax nii rek am nga lamb joo musul am ba arbitre sifflé voilà bu arbitre sifflé maanaam taxaw yàlla la yàlla may xel boo taxawee dëggal sa bopp yow ba arbitre sifflé yoo xam fii ay wax yi bëri sëñ Fall di professeur tamit di nuyu sama papa Pape Gueye di ko wax ni yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér quoi waaw di professeur di jaale waa Fass Mbao suñu frère landing waaw di sant tamit waaw képp kuy jàppale Liss Ndiago rek ku mel ni Dame Dieng waaw borom Porsaro ak Seba Ndiaye waaw di sant tamit ñëpp waaw di sant waat tamit Mami borom France ak bébé Jama waaw bëgg naa ñëpp ko waa di sant képp kuy bëgg li ak ma fi tàng ñaaw ñëpp ak njawar borom BMW ak nante yëpp maa ngi jàpp leen ci bëgg naa ñëpp ko waa am na solo macha allah am na solo HBK Baye dafa am partenaire bu mu àndal
ci bisu la 30. waaw muy Wido te Wido dañoo am seen élément bu fi nekk waaye balaa ma ñu leen di jox Baye sa collaboration ak Wido ñëwal ñu si. tëj naa Modou waaw bala may dem ci loolu la dama bëgg a nuyu sama mbokk promoteurs yi fi teew yëpp. ku dem suma frère yi ku ci mel ni Ibulaay ak Jamaïcain ñoom Gibson production ak petit bi nga xam ne moo war a tëgg le 7 juillet Ibulaay war a tëgg le 6 Jamaïcain war a tëgg le 4 août. Gibson moom amul combat yaakaar naa maa ngi lay nuyu bu baax. macha allah ak ñoom Tafa Boudiol ñu fi teew ñëpp. waaw Wido mooy application la boo xam ni mooy def PPV bi. ok combat bii di ñëw incha allah Wido moo koy dawal. ok ku ko bëgg a jënd da ngay dem nga def www.wido.tv diaspora bi mu ngi 14,99 bu dee Sénégal la ñu ngi koy jaayee 5000 francs. à partir de demain incha allah lundi dinañ ko tijji même boo amee crédit orange tey bu fekkoon am nga crédit su la neexee mën nga ko jëndee par crédit. ok sa crédit téléphone rek ngay cliquer mu won la nooy jaar pour mun ci dugg. soo duggee ci application Orange Money am na ci. ok boo duggee rek di nga gis vidéo di nga mën a jënd directement pour mën a seetaan combat bi. soo amee Wave mën nga ko jënd. ok soo amee Orange Money mën nga ko jënd. carte bancaire yi am yëpp mën nga ko jënd. xam naa soo joxee kànne dina la gën a expliquer incha allah nan ngay def pour jënd ko am na benn magnétique bu ñu defar boo xam ni dinañ ko expliquer nit ñi pour nit ñi gën a comprendre. macha allah yomb na daal te facile na te gaaw na. macha allah. gars yi ñu ngi doon laaj. waaw. ndax Wido danay ñëw ak seen équipe installer seen plateau reporter combat wala naka lay demee dañu bëgg nga leeral lool. non Wido plateforme bi mu yor moom 2STV mooy produire jox ko 2STV yokk mu yokk ci Tafa Gueye su ciy yokk mu yokk ci Père Mansour Diop wala Bour Géwal wala ku ko neex. non maay tànn ku ma neex ah. ñi nga fi lim ñëpp wóorul ah. ku la neex. waaw ñoom mu leer plateforme mu leer rek. ñu branché jox leen ñoom ñu direct imposé wuñu kenn kii wuñu kenn plateforme bi ñu yor dañuy dem jaay yéene divisé yi jox leen ñu divisé. mais Bécaye wax nga ne ko équipe lay jëg moo géré rek c'est tout. moo gënoon a. mais Tafa Gueye sa consultant am Mansour Diop. Modou Mbaye mu ne balaa doon fu ko neex. non Modou Mbaye moo dirigé plateau bi. mooy dirigé plateau bi. wala da koy yëngal non damay dem yëngali ko. ayca bismillah ak suñu bet laay àndal dem yëngal ko sur boobu noonu. le représentant de Wido mi ngi ci studio bi ñu ngi lay nuyu.